asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey nag dañ leen indil gént kaña. xam ngeen ne kaña bari na la ko nit ñi di gént ndax moom it day dëkk ak doomu aadama donte ci àll bi ak barab yu wuute yu baree bari kaña dana fa dëkk waaye bari na it lu muy jaxasoog doomu aadama ci kër yi ak ci palaasu liggéeykaay bi ak fu nit mën a nekk rek ñaare kaña dafay dëkk. moom nag xamee nañ ko ci gas ay pax moo tax ñaare barab bu mu dëkk rek rawatina bu dee kër mën naa dem ba yàq ca lu baree bari moom nag français ñaare da koy wax raa bu dee anglais mu koy wax muus. kaña nag ñaare mën nay gudde ci 12 centimètres ba 20 centimètres ci maanaa xeeti kaña yi ndax dañuy ëppante am ci ñoo xam ne dañuy gën a rëyante. bu dee kaña yi mën naa peese ci 20 ba 30 grammes. kaña mën naa dund benn at ba ñetti at ci lenn ci xeeti kaña yi ndax dafa bari ay façon. kaña ñi ngi ko gën a xamee nag ci ab yëngoom lu muy ëpp lu muy génn mooy ñaari guddi ci lay daanaka ay activité am di ëpp. moom nag ñaare li nga xam ne bariwul lu muy naan ndox ndax ñaare lekk yi muy lekk daanaka te nga xam ne ñaare day am ndox moom mën na ca far yam. loolu la xaw a wuute jinax wax nañ ne jinax moom noonu la bëgg am ndox. kaña nag ñaare lépp lu nit di lekk rek kaña da koy lekk moo tax ñaare barab yum nekk ñuy bëgg bu dee saw ñam nga koy ub xeet yu deme noonu ndax lor yeeg ak kii mën na caa def ay bactérie wala ay xeeti yoo xam ne mën naa jur feebar bàyyi ko ci moom. bu dee kaña nag mën naa jur lu tolloog maanaam fukki doom moo tax dañuy gaaw a bari ci par ñetti semaine moo tax ñaare kër goo xam ne benn ñaar kaña am na fa rek bu yàggee da ngay daal di gis ñu daal di commencé bari. kon kaña bokk na ci yi nga xam ne médecine bari na lu mu koy jëfandikoo ndax dafa bari loo xam ne da ko bokk ak doomu aadama moo tax ñaare médecine moderne lu ci baree bari dañ koy jëfandikoo ci kaña bu dee test lu mel ni ilmul wirasa ak lu mel ni ilmu tashrih te mooy anatomie et physiologie xam ne day jàngale cëri doomu aadama yi ak ni mu composé ak yu baree bari daal ba ci xeeti test yi ñuy def yu ci baree bari ci kaña lañ koy def ndax yaramam ni mu bindoo da cee bari loo xam ne da cee nuroog doomu aadama kon foofu kaña am na fa njariñ. bu dee kaña ba tey bokk na ci mag ñi ñaare tegtal yoo xam ne daan nañ ko def ci loolu jëm ci wàllu sàcc bu fekkee am nga kaña gu dee bu ko defee nga suul ko bopp bi ngay jiital bàyyi la weex ca geen ba mu feeñ bàyyi ko noonu ba nga xam ne moo daggal boppam loolu ñaare mag ñi daan nañ ko def ci gàllaaju sàcc wax nañ ne foo ko suul ñaare kenn du fa sàcc. mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu baree bari tegtal boobu ci wàllu sàcc. bokk na ci it loo xam ne nit ñi bari na luñ koy wax waaye ñun amaguñ ci yàqin ndax defaguñ ci expérience
muy kañe ku koy faral di ko lekk ñaare paradis du la yomb loolu lu mel ne loolu siiw na lool ci xam-xam lekk gi nag araamul ndax rawatina ndongo daara yi moom ñaare bu dee kaña duñ ko amale yoon. bokk na ci it kaña bopp bi ak lu mel ne derbeeg ak bëñ yi ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo xam-xam bu ñuul bari na liñ koy jëfandikoo ci moom it ay cëram waaye loolu du waxtaanu fii. bu dee ci wàllu gént nag kaña lu mel ne rab bari na lu koy bubboo rawatina rab boo xam ne rabu yàq la ñaare boo ko géntee ni mu taxawaayu rab rek te mbubboo kaña xamal ne rab bu mën a yàq ngi noonu. ba tey lu mel ne am noon bu mën a yàq dina koy mbubboo lu mel ni nitu guddi moom it ñaare dinay mbubboo kaña ndax wala fa moom ñaare boo waxee réew da nga mën a yàq ba mel ne kaña rek mooy say mbir jégg na dayo kon loolu bu dee ci gént nanga ko jàpp xam ne kaña li ci ëpp lu muy tegtale ci gént mooy yàq moo xam rab lay doon moo xam nitu guddi lay doon moo xam sab noon lay doon moo xam liggéey lay doon te loolu incha allah bu ñu ko yàlla may danañ ci dëkkaat ak yow gën la ko yaatalal may la ci ay tegtal yu wuute ba nga xam ne boo ko géntetee ci ay anam yu wuute da nga xam ne lii la gént gi ñaare di tegtal incha allah waaye loolu ci suñ beneen jataay lay doon ci kàttanul borom subhaanahu wa taala kon ñu lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.